Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mboolem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci waxtaani koor gi, waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ciy jàngat ñi yàlla bëgg. Alquranul karim borom bi tabaaraka wa taala da ci wax ne yàlla day bëgg na at ci teg ñam cay teg ñu leen di topp kenn par kenn di jàngat melokaan yooyu ngir ñu mën caa bokk. tey ñu jëlaat weneen melokaan mu di ne borom bi dane yàlla day bëgg na ñiy muñ. Wallahu yuhibbu saabiriin. yàlla bëgg na ñiy muñ. kon melokaan woowu dañ ciy taxaw ginnaaw bi ñu xasee xam ne yàlla bëgg na ko ñu nit dañuy daldi am gis-gis ak jubluwaay ci bokk ci ñiy mel noonu ndax dañoo bëgg yàlla bëgg ñu. ni ma ko daan waxee mooy mbir mu ne boo ci bëggee bokk da nga ci waajal sa bopp waajal koo xam ne ci xam ba lay tàmbalee. mbir mi moom loo ko gën a xam rek day gën a yomb ci nga mel ko. militaire yi ku ci ne ci ñoom domaine ba muy yëngu dafay laaj ñu defal ko ci formation. loolaay tax mu man ko sans mu ca am benn problème. bis bu tollee ci liggéey la mu war a liggéey da koy liggéey ca na mu gën a mën a mate ndax xam-xam la cay doxe dañ ko ci formé. ndik noonu képp kuy yëngutu ci ab domaine boo xam ne dafa laaj xam-xam dañ la cay formé ba bis boo ca tollee ci man koo taxawe nga taxawe ko ak xel ak xam-xam. domaine yépp nag noonu la mel. bu lu ci manqué ci xam-xam ba rek day feeñ ca liggéey bi. loolu tax bu dee ne dañoo bëgg a am mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala kon day laaj ñun ñu formé ñu day laaj formation spéciale ci ñii yàlla ne moom day bëgg na leen. ñu defal suñu bopp formation boo xam ne day tax ñu mën a xam ñooñu ñooy ñan xamin nga gën a yaatu ci ay détails ba man caa bokk ba nga xam ne moom buñ ci weesu dañuy mën a xam ne ñun di dugg nañ ci wii melokaan bu ëllëgee ñu dugg ci beneen. ndax melokaan wuñ ci dugg rek boo ci duggee ci détail rek da ngay daal di mën a àtte sa bopp ndax boobu yaa ngi ci wala nekkoo ci. bu dee ne nekkoo ci am na toujours melokaan wi loo xam ne moo la ciy dugal. bu fekkee ne nekkoo ci mooy tuub ak delluwaat jéem a yaraat sa bopp ca melokaan woowu. kon borom bi nee na moom day bëgg na ñiy muñ. loolu mi ngi ko wax ci aaya bi mu naan wa ka ayyin min nabiyyin qaatala maahu ribbiyuuna kasiir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu saabiriin. nee na bari waa na yonent yoo xam ne day ñu bari mbooloo yu bari xeex nañoo moom xeex nañu ànd ak moom. ribbiyuun mooy mbooloo yoo xam ne bari lañu rëy waaye fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah. la leen di dal ci yoonu yàlla taxul ñu doyati. wa ma da'ufu faiblesse yu ñu it wa mastakaanu torox lu ñu seenum noon it di ko nangul di dellu gannaaw. ci la waxee ne wallahu yuhibbu saabiriin. yàlla bëgg na ñiy muñ. gis nga kon foofu borom bi tabaaraka wa taala dafa tagg yonent ya ak ña daan xeex di ànd ak ñoom
yonent yooya ñi leen di gàllankoor te seen woote ya ak ñooña luñ am doole, luñ am ay pexe ak i ngànnaay mënuñoo tax mukk ba ñoom ñii ñu teggi seen tànk, waaye dañuy jàmmaarloog ñoom, xeex ak ñoom, kuñ cay rey ju rey la, ku cay dund ci. mënuñoo wax mukk bañ wane néew doole ci seen kanam, wala ñu leen di nangul di leen womatul, wala ñu nangoo bàyyi liñ doon woote. loolu kon muñ dëgg moo koy joxe, muñ dëgg moo tax yàlla daal di leen di tagg ne wallahu yuhibbu saabiriin, yàlla day bëgg na ñii muñ. lan mooy muñ? muñ mooy nit ki muñ li nga xam ne moo koy dal ci ay metit yooyu yépp mu nangu koo dékku, du ci feeñal am njàmbat, du ci nekk it di saalita ka wala mu tax mu bàyyi lim nekkoon, waaye day dëgër sax ci lim nekkoon. ndik noonu it muñ ci ay bànneex yi nga xam ne dafa xaraam, nit ki téye boppam ba nga xam ne du ci dugg. loolu ndax muñ ci boppam ci arab baat bi as-sabru mi ngi jóge ci alxabsu, mooy ñu téye. kon nit ki téye boppam ci lépp lu xaraam, donte bu ko bakkanam bëggee. masalan lekk nii ci weeru koor gi wala naan, kooku lu bakkan bëgg la. léeg-léeg tàngoor wi metti lool, mar wa tar lool, xiif ba metti lool, nit ka mënoon a lekk wala naan, waaye day muñ ndax bañ a tàbbi ci lu xaraam li muy lekk gi ak naan gi ci waxtu koor. ndik noonu bépp loo xam ne lu xaraam la, bakkanam di ko ca woo, mu muñ bañ a def loola ngir yàlla moo ko araamal ci moom. kon muñ ay façon la. ba ci njëkk, muñ aw metit wuy dal sa kaw, moo xam ay feebar la, wala ay nattu la, wala ak ñàkk la, wala ak faatule la, wala lu man di doon. beneen bi ci des mooy muñ ci def lu xaraam. yi xaraam du ko def, doo gis muy dem ci jigéen ñi di njaaloo, doo ko gis muy def lenn loo xam ne daal borom da ko xaraamal te fekk bakkanam da ko cay woo. ñetteelu façon bi mooy nag muñ nag ci sax ci jaamu yàlla ak góorgóorlu ci. da ci bari xeetu jaamu yàlla yoo xam ne def ko laaj na tuuti coona, laaj na effort. léeg-léeg nga war a dagg say nelaw, waxtu nelaw nga dagg say nelaw ngir jaamu yàlla, muy xiyaamu léeli masalan ak jullik fajar. nit ki mën a muñ ci jóg dagg nelawam, jóg def li ko yàlla digal, jóg xiyaamu léeli, jóg julli fajar. ku la gën a mën a muñ foofu rek moo la gën a mën a def jaamu yàlla yi ca nam ware. waaye ku la gën a suufe ak muñ mooy waral jaamu yàlla ya moom pour mu def ko nam ware day jafe, boo muytu sax mën naa dem ba bàyyi ko. xiyaamu layli da koy daal di dem ba bàyyi, parce que moom muñ dëgg la laaj, ndax day laaj nga teel a jóg balaa nit ñaa jóg, yow nga jóg 1 heure de temps avant loolu, wala 2 heures de temps, wala 3 heures de temps, yaa xam ca la nga bëgg a def. jóg taxaw jàkkaarloog sa borom di julli, muy waxtu woo xam ne sa bakkan dafa soxla lool nelaw. heure boobu ñépp a bëgg a nelaw heure boobu, ndax heure boobu moo dàq ci heure bu ñuy nelaw. waaye nit koy yëg ne nag boroomam da koo soxla, bakkanam soxla ko, mu ne bakkan bi doo am, boroom laa koy jox. daal di taxaw jàkkaarloog boroomam di ko ñaan, di julli. kooku kon muñ moo tax mu am loolee mu am. ka am muñ googa xam nga ne mos kooku julli fajar moom duutu doon problème, ndax fekk na ko mu yeewu bu yàgg. yeneen julli ya du ci am problème. waaye bu ñàkkee muñ, julli yooyu yépp da koy ñàkk. yépp xiyaamu layli ga lay njëkk ñàkk moom balaa daraa xew,
waaye bu yarul bakkanam tuuti day mujj dem bay ñàkk ay julli gépp julli bu ànd ak waxtu nelaw ba muy dul dana ko ñàkk parce que day dem ba duutu mën a maîtriser boppam ci waxtu nelaw moom daal day bu nelawee bakkanam daf koy not day nelaw ba heure ba jeex te du mën a jug kon foofu muñ moo fi jàllale nit ki kon ñetti xeeti muñ mi ngi noonu muñ ci jëfe ndigal yi muñ ci bàyyi tere yi muñ ci mettit yi yooyu yépp nag borom bi tabaaraka wa taala daf cee soññee ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it soññee ci sunna waaye boo dee xool aay yi ci soññee bari na bari waaye koo xam ne da ngay yëg ne yii bokk na ci mbir yi borom bi gën a bëgg waaye bokk na ci mbir yi nga xam ne daal koy dogu danga cee war a dogu moo tax borom bi sax daf koy wax inna dalika la min azmil umur maanaam day digle muñ ba pare daal ne kat loolu kat bokk na ci mbir yi nga xam ne nag maanaam dogukat yi ñi dogu dañ ciy dogu wala ñu firi ko ci mbir yi nga xam ne yàlla daf ko farataal nag nga xam ne yàlla daf ko farataal kenn sañu cee dellu gannaaw kon muñ nekkul loo xam ne moom dafa wayef ci borom bi tabaaraka wa taala waaye dafa doon mbir moo xam ne daal melokaan la woo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf ko naw lool bëgg ko lool soññi lool nag jaamam yi ngir ñu mel ko nga xam ne moom fuñ jaar melowoo melokaan woowu muñ mooy melokaan bi nga xam ne moom buñ ko melul rek dañuy daal di saalit daal di ñàkki daal di wane gannaaw duutuñ mën a jàmmaarloog suñu bakkan duutuñ mën a jàmmaarloog suñu noon moo xam seytaane la moo xam noonu nit ki la dañuy daal di yaafus duutuñ bokk ci ñiy kawe duutuñ bokk ci ñiy mën a jël garaat yu mag yi parce que garaat yu mag yépp ca yàlla pour nga jël ko foo jaar doon ab muñkat ba ci sàkku xam-xam dafa laaj muñ dafa laaj nit ki toog ay waxtu yu yàgg di jàng dafa laaj nit ki di dëgëranteeg boppam ci di ko tàmmal lu metti xam nga ne mokkal yombul fii di mokkal alxuraan rek boo ko bëggee def coono bu metti la yooyu yépp muñ mooy tax nga mën koo am muñ mooy taxit waxtu nelaw jot nga jug yow yor sa téere di jàng wala nga jug dem ca fa ñuy jànge ca moo xam ca école ba la wala ca daara ja wala feneen di jàng muñ googa ku la ko ca gën a mën a def ca ñooñee sàkku xam-xam moo lay gën a ëpp xam-xam bu ëllëgee bari na tey ñuy sàkku xam-xam te duñu ca tekki wuñ ca wala duñ ca tekki te fekk du problème mu xel yàlla jox na leen xel mu mat sëkk jox leen wér-gi-yaram gu mat sëkk jox leen ay jàngalekat yu ko mate sëkk waaye problème mu muñ lañ am muñ moom ku am problème am doo am la ngay wut ndax da ngay daal di dellu gannaaw kon garaat yi ci yàlla li gën a gaaw ci joxe ko mooy muñ xam li yàlla bëgg nekk ca ba pare muñ ca lu ne lam laaj nga def ko nga taxawe ko di ci xaar fayuk suñ borom tabaaraka wa taala ak ngërëm loolu mooy àggale nit ci garaat yu kawe yi kon ku la ëppaleeg muñ moo lay ëppi garaat ndax moo lay gën a ñeme coona moo lay gën a mën a jëf moo lay gën a mën a avancé te it loolu mbir mi moom ku góorgóorlu rek yàlla daal lay defal tawfiq nga dem sa yoon ka góorgóorlu daal di des gannaaw kon góorgóorlu moom moo muñ ñooy ànd te ku la gën a mën a muñ kooka moo la gën a mën a góorgóorlu kooka ku sori tàyyal lay doon ku sori ragal lay doon waaye ku ñeme coono lay doon waaye ku ñeme not bakkanam lay doon ci ay bëgg-bëggam mu mën koo teg nële ngir la muy bëgg ya muy bëgg daal da ciy sonn booba nag la koy waral toujours mooy xam li muy bëgg lan la koy indil ndax nit ki kat li ngay bëgg bu fekkee ne xamoo valeur bi du la jaral yenn coono yi waaye loo gën a xam valeur bi rek day gën a xam maanaam lan la lay jaral lan lay jaral di gën a yokk bu ko defee bu yàggee nag da nga koy am
yàlla nañu yàlla boole ci ñiy muñ incha allah bu ñu ñëwaatee ci dars boobu la ñuy continuer mën nañ cee def ay dars ngir di leeral muñ googu ngir ñu mën a am melokaan woowu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk